waaw jërëjëf ñu ngi koy waajale nañ ko daan waajale rek ndax bis bi day bis boo xam ne benn la ci yoonu murit ci kenn ku ne war na koo xam mu jaral ko lu ne li ñuy waajal mooy feeñal suñu mbégte ci liggéeyal Serigne Touba bëgg koo jaarale ci ndigal li nga xam da ko joxe woon ci weeru safar kenn ku ne xam na ni Serigne Touba dafa wax ni lépp lu mu am rek mi ngi ko amee ci bis bu tedd bii di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñun nag fii ci Sornoor rawatina waa Kër Safar rawatina gox bi di Madina Fall ak Kër Seex ak Taaxi Kaw dafa am nuñ ko baaxoo def dañ daan def saa yu weeru safar teroo ñu fukki fan yu mujj ya ñu fexe ba daje bu mag a mag jàng ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett waajale ko màggalu Tuuba ñu def ko nag ñaar fukki at ren nag bi ñu amee ñaar fukki at daaw ñu ren moom dañuy taxaw dem ñun ñëpp ànd dem seeti ki fi nekkal borom Tuuba Xaadimu Rasuul muy sëñ Muntaxa Mbàkke def nañ ko ci le 30 septembre bii ñu génn ñu ne nag ren kon ñaar fukki at yi mat na ren dañuy tàmbaliwaat fukki at tàmbaliwaat yeneen at ci kanam waaye ren jii nag ko bis boobu ñu daan def amul waaye nag lii ñu xam dañ ko daan dox di ko doxee di ko sant Serigne Touba moom kooku moom day moom la ñuy wéyal nii tey moo tax ndaje fii ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall fas yéene jaar biir Madina Fall jaar Kawsara Fall jaar Taaxi Kaw dem Kër Seex këram Alaaji ñëwaat fii ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall wane ni tukkib Serigne Touba bi njëriñal kese la te itam nag dox bi jàpp naa ne ku ko xam nii xam nga li ci nekk doo ko wuute ndax ndéem ñi nga xam ne yëngu ci àdduna dana wax ni boo doxee da ngay wér rawatina ko doxal Serigne Touba kon dox bi nañ ci fas lépp loo xam ne nii ak wér la ak dàq jàngoro mën na ko yàlla na Serigne Touba fay yàlla na Serigne Touba teewale ko ay déwén kenn am nga demal Serigne Mountakha Mbacké ci biir liggéey Serigne Touba bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di woowaa Madina Fall gépp na ci liggéey bi mel nii ñu jàpp ko bu baax a baax a baax wasalaam. bis boobu lépp lu ñu am ci Serigne Touba bis boobu ñu ko may. léegi naa ba ñëw wàccale naa wàccale naa képp ku ma yaakaar. suñ ma mel ni ko Cheikh xare ki dee na ko ki daw na ko ni ko Cheikh jaloore borom a koy nettali borom ba yàgg nii dem ànd ak Serigne Bamba nii dem Bamba ji day dem sopp Serigne Touba day dem sopp Serigne Touba day dem Serigne Bamba ni ko Cheikh xare ki dee na ko ki daw na ko ni ko Cheikh jaloore borom a koy nettali borom na leen ko libéré mu dem ñu naan suñ ko libéré mu dem mu yam dafa da ngeen may romb may ci ñu ci ginnaaw jaajëf ñaan daaru ziar de
lii ci Serigne Touba amul morom ji ci la feeñ ndax mbir day yokku saa su nekk su fekkee ne lu baax la ba mu yokku nag sant rek a ci war man de xam naa ne yàlla das koy jaam waaye Serigne Touba das koy liggéeyal te it liggéey bii nag lii kat ci la ndaama riñaanul day dañ fa mu tolloon rek jamono bi ngeen tollu liggéeyal Serigne Touba moom daayira yee fi ne ak tool àllarba yi saa yu ñu wootee nga mën a dem nga dem li ci des nag moom fi mu nu féete sunu mbir lijjanti na ko ba noppi li ci des mooy nu nu war a toppee ci ginnaawam rek moo ci des nu nu war a ajoo daal moo ci des ndax moom ne ko aji ci man mucc ga li kulli man beeta àlla xam na jaa min ko dëri yow fi yow mën na jaa mucc ci nax naxi àdduna ak nax naxi àllaaxira la wax kon nag nan aju gu wir rek nan ko moyi moom daal loolu rek laa leen di digal yàlla na nu mucc yàlla na aajo yi faju mboolem taalibe yi màggal yi itam yàlla nañu delluwaat seeni kër ci jàmm ci barke Xaadimal Mustafa ma ñuy jëm ci moom yàlla na nu gàttandu ba nu mucc aajo yi faju jërëjëf ñun nag dañ lay xamal suñu baay bi nga xam ne moom la naan Baye Fallou jëmm la joo xam ne fii ñu naan monument xam nga monument tey boog ñëpp xam nañ li muy signifié moom lañ koy xoole ñun te jëmm la joo xam ne mooy suñu waajur ñun moo na nampat si lii te seede bi mooy li nga xam ne moom Serigne Touba fay na ko
billet màkk bi ñu ko jox mu dem màkk Serigne Touba ko jox kon moom Serigne Touba fay na ko kon dañuy ñaan yàlla ko suñu borom yàggal suñu kanam ba kaala ko ràpp ci kawam loolu dañ koy yëkkatee ko tëral moom lañ koy ñaan moom jabootam lépp ku ñu sant la ku ñu gërëm si yoonu murid bi jërëjëf Baye Fall kon ñu lay ñaan looloo tax Kaaba ga it dama doon ñaan ñi nga xam ne samay ayib yàlla da leen ko nëbb ba koo wax ñu naa Baye Fallu te man mënaluma leen tus dara laa leen mënalul xanaa Xaadimul Mustafa la ñu bëgg ba far ma ba bëggaale ci biir rek bëgg Serigne Touba ba far ma ca bëggaale rek jërë ngeen jëf yàlla na jëf faju jërëjëf ñoo ngi sant di gërëm di sant suñu ñaari waajur bi mu defee murit bu nu yàlla defee murit ñun danoo sant bu baax ndax lii lépp sëñ Touba la ndax lii ñu def ñun du dara ci ñun lu métti lépp moo ko def ñun daanaka li ñu def bànneex la rek ak mbégte sëñ Touba fu métti fépp moo fa jaar ñun danoo xaalal yoon bi defal lu métti lépp ñun li ñuy def bànneex la ci ñun ak mbégte barke sëñ Fall ñoo ngi sant nag di gërëm ñun bi ñu doonee murit danoo sant yàlla bu baax ñu bëgg koo nag di ko ñaan yàlla di ko def nag at yu bare di ko def at yu bare murit yëpp nag yàlla def leen ay milliardaire ba ñuy def ci bisub sëñ Touba bi lu bari murit bu ne rek dama ñaan yàlla nga doon milliardaire ndax li nga yéene sa xol xam nga ko te mën a góob yal nañ ko saa borom defal gis nañ ko sëñ Touba ak sëñ Fall ci barke sëñ Fall yal nañ ko yàgg a def jërëjëf yaay booy kontaan nañ lool si kàddu yi kontaan nañ lool macha Allah asalaamaaleykum waa kuréel safar ñu ngi leen di nuyu di leen sant waaw ñun de amuñu ko du Serigne Touba lii lépp Serigne Touba la moo tax moom bi bisam bi ñëwee rawatina safar gi il faut que ñu jaayante ndax Serigne Touba rek ndax ñun amuñu kenn yaakaaruñu kenn Serigne Touba képp dong rek moo fi nekk jërëjëf. jërëjëf Serigne Touba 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 jërëjëf Borom Touba jërëjëf Borom Touba jërëjëf Borom jërëjëf Borom Touba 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 kalay fallu fii nag noo ngi dem Touba di boori waaw sant nañ baax a baax déet lii kay moom kontaan rek kay amoon na daa yokk rek Cheikhul Khadim newoon na lu dul Serigne Touba rek lu dul sunu borom subhanahu wa taala lu dul rasulullahi du tax ma génn mu mel ne kon day mel ne wéetoon na waaye tey bis màgg bi nag wane ni Serigne Touba wéttaliku na ndax bu ñu nee kuréel safar dañuy fukki daayira waaye bu ñu nee kuréel safar dañuy wax ni mboolem jullit ñëpp la kon dañoo dox ngir santale Serigne Touba di ko gàttandul bisam bu tedd bi nga xam ne mooy màggal gi ni nga waxin ni bis bi dañuy wax ni bi kuréel safar juddoo rek ci la judd waaye dëgg-dëgg nag Serigne Touba mi ngi ko feeñal ñetti at ci ginnaaw kon mel na ni dox bi ñu dox ngir gàttandoo ko màggal gi ngir teeru bisu màgg boobu nga xam ni Serigne Touba daa wax ni képp koo xam sa mbég la bu dikkee nag ma sant la yàlla mbégte moom rek la ñuy feeñal wane ni suñu xol sedd na guyu ci dox bi ñuy dox suñu xol sedd na guyu ci teeru gi ñuy teeru màggal gi waaye ñu ngi ñaan ci barke Borom Touba Xaadimu Rasuul Cheikh Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg lool ci ànd ak wér sëñ Mountakha naal yi mu naal ak niséer yi mu niséer ngir liggéeyal ko Serigne Touba yàlla suñu doon defal kaltan ba mu yeggale ko fu kawe njor jërëjëf sëñ bi université yi nga
xam ne tamit naan na ko pour waaj koo defar loolu nan mooy say rax waaw xam nga Serigne Mountakha moom damay wax ni naal yi mu naal ndax loolu da ciy benn rek waaye ku xam Serigne Mountakha di nga xam ni moom lépp lu Sëñ Touba joxoñoon Sëñ Touba bëggoon ko moom loolu la fas yéene àggale bii nag da ciy benn rek dañuy ñaan université yi mu tudd ak yi mu tudd yëpp lim ko yéen liggéey Sëñ Touba yàlla ko suñu moom defal tawfiq defal ko xaas ba mu yeggale ko kawe njor jërëjëf sëñ bi. asalaamaaleykum sant Sëñ Touba ndax bis bi dañuy wàccaay Sëñ Touba nag koy sant mooy ki gëm Sëñ Touba te Sëñ Touba ñëpp ko gëm ndax ñëpp ko bëgg liggéeyal nañ ba pare ñun defuñu dara ñun Sëñ Touba rek lañ xam Sëñ Touba rek lañ bëgg yal nañ Sëñ Touba jàppale rek te xam ne lii yëpp mooma bu dul woon ak moom kon xaw ma fu ñu jëm ñu ngi sant Sëñ Touba jërëjëf Sëñ Touba jërëjëf Sëñ Touba jërëjëf Sëñ Touba jërëjëf Serigne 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 Touba jërëjëf Borom Touba jërëjëf Borom Touba jërëjëf Borom Touba jërëjëf Borom Touba
xanaa ginnaaw bi ñu leen waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi yëkkati kàddu ci turu kuréelu safar waaye ñu ngi yëkkati kàddu ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér di sant mbokki julli yëpp di sant bu baax a baax mbokki taalibe yëpp ndax mel na ni bu ñu bàyyee xel wax ji Serigne Touba waxoon asiiru maal abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru nee na keroog bi may génn sama kër day am nañu jortoon ni wéet naa waaye maa ngi àndoon ak ahlu badr maa ngi àndoon ak rasulullahi Serigne Touba waxoon na ni masiri maal axyaari lillahi bin nabi wa maa li lay xayri lay awdu masiru Serigne Touba nee na du ma dox mukk lu dul jëm ci yàlla ak yonent bi waaye ba muy dox ci biir dox bi ba mu yàgg ci la jëfandikoo nafaytal asa anni wali suqtamballa bi fala budda min shukrin wa sikri wa tajwidi bisu cant bi Serigne Touba nee na mënu woon a ñàkk dañoo fala budda mënta ñàkk min shukrin ci ñuy tudd yàlla di jàng xasida di way waaye mënta ñàkk ñuy sant kon loolu Serigne Touba waxoon ci géej gi ni fala budda min shukrin wa zikrin wa tajwidi moo war a jotaay bii tey jotaay bi li ko war a dëgg-dëggit mooy li Serigne Touba ni woon képp koo xam ni sama mbég sa mbégte la saa yu bisu màggal dikkee fu mu la fekk nag mooy sant la yàlla kon nag ngir teeru bisu màgg boobu moo tax kuréel gi ànd ak mbokki julli yëpp ànd ak mbokki taalibe yëpp dox bii nga xam ni dañ koy dox ngir santale ko yàlla waaye ngir gàttandu bisu màgg boobu nga xam ni ku ne xam na ni gan dey boo ko amee di nga ko teeru di nga ko teral di nga ko dalal wa akrimil adiyaafi bi tarxiibi wa ilqiraa wa bishi wa taqribi kon ndimbalum suñu borom ndimbalum Serigne Touba moom la kuréel gi am ñu fàttali nag ni mbokki julli ànd bi rafetlu nañ ko lool ñëpp sant nañ leen ndax lu jiitu kuréel safar yéen a ngi woon ci daayira di fa liggéey Serigne Touba di siyaare di joxe seen addi di sàkku ñaan waaye ndimbalum Serigne Touba moo tagbaat ci biir liggéey bi Serigne Touba moo ni woon yaa rabbi jaalil muridina ma fi isnikal asini wa chamlaj ma ndimbalum Serigne Touba rek moo tax tasawdu sixaar fulkul masuun jaalibatul maraaxib diwaanu mën a saafiya sopp xaadim masaalikul jinaan ca kër ma leen daayiro yëpp booloo tey laxasu fas yéen liggéey Sëñ Tuubaa kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp li ci des nag ci kàddu dama koy jox si Abdou Xol mu tënk ko sant nañ ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. lot na lool di teg ay kàddu ci sa kàddu waaye daa mënut a ñàkk rek ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di fàttali tuuti mel na ni sëñ Boubacar ñaanu sëñ Mountakha agsi na ci mbooloo bu wér a wér li mun a wax bëkk démb feeñee ci mbooloo mi tey ndax ñun ñëpp dana jàpp ni bi ñu jógee Tuubaa bëkk démb la 30 lii ren duñ ko mën a def ndax ay xat-xat waaye la mun a wax keroog ni mbaa ngi ci seen biir mbaa ngi seen wet Serigne Cheikh Thioro Mbacké wax nu ko moo feeñ ci suñu jotaay bii tey loolu bu ci baatoo woon dudd woon lii du ma réussir ndax bëkk démb képp lan ni li mënut a ñàkk ndax dëkk baa ngi koy xaar ñu ngi koy waajal mënut a ñàkk am ñu daje fii taxaw ñëpp ñëw jàpp ci kon dafa mel dëkk bi sax ñoo la gën a dégg wàccaayu màggal gi léegi kon li ma leen di dolli yéen ndaw ñi fu ci waay mën a bokk ci daayira na daayira bu bokk ci biir kuréelu safar alhamdulilah na jàpp bu baax a baax ca xam ni li mbiram la waaye fu waay mën a bokk seen ci daayira wala mu nekk ci Madina Fall nay waajal lii ñun nag incha allah danañ jël matuwaay yoo xam ne ni dootu bett kenn bu soobee yàlla ndax dafa am ñoo xam ne nii ñu ngi waajal ay safar bés bu ne bu weeru teroo tey jii rek bari na ci ñoo xam ne ñu ngi ay bis di ko def kon li nu bëgg mooy ngeen di ko teel a yëg ba fu waay nekk bu ñëwatee yéen ñëpp ngeen bokk ànd ko ñun defandoo ko ndax loolu moom mooy li xam ne mooy sagub yoon wi moo gën ki aw fii te lim ñun ñëpp ñoo ko bokk ñoo ngi sant ndaw ñi ñoo ngi sant góor ak jigéen waaye nag di beral cant suñu bokki police yi nga xam ne nii wax dëgg yàlla xam na ni ordre moo leen fi andi waaye nag nit ki def na ko sant dara du ci sawar waaye dañoo yëg ni ñoom ñu ne àndal ñoo na gën a bëgg lii kon ñoo ngi leen ñaanal doole Serigne Touba yàlla seen garaat yokku ci barkeb Serigne Touba barke Serigne Mountakha Mbacké ñoo ngi santam baax a baax ñii nga xam ne nii ñooy borom oto yi rawatina ñi nga xam ñoom lañu booleel borom oto bi nga xam moo yor mbir mi day ñu ngi koy yóbbante ci baayam ndax keroog bi ma demee ci baayam ni ko damaa soxla oto la mu ci teg mooy incha allah contacté man 3 heures fekk na ko sama kër
kër ak ñi nga xam ne nii dañ ko dégg rek jël seen oto ànd ak jël seen essence def ca takk seen i drapeau ñëw ànd ak liggéey bi rawatina Serigne Tamsir Mbaye ak ñi mu àndal ñëpp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di santam waa Thiès Média ñii ak ñi nga xam ne nii ñoom ñëpp lii rafetlu lañ ko muy Thiès Média ak Thiès TV ñoom ñëpp bàyyiwun kenn képp ku yor média daal yor caméra wala nga yor luy wane ni bis bi taxaw na sëñ Boubacar mu leen sant ak tur waa daayira yëpp ñu ngi sant di gërëm dafa tàng ñu bëgg a gàttal waaye wax di yàlla leen am war ko wax bari na waaye ñoo ngi sant bu ko defee nag bu déwénee na ngeen xam ni benn daayira bu ñuy wax fulkul mas'un moo ay ren màggal gi mën naa ni ren waaye déwén lañ ko tuddee ndax ren amul ndax dañ ko def ab siyaar ren waaye déwén ñu ngi tàmbaliwaat fa seen cant bis yi tàmbale ko ci fulku kon nañ ko waajal ñun ñëpp marché bi nag moom incha allah dootul ñàkk mukk incha allah ñoo ngi sant ñëpp di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diini إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو أي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من سأل يصفه إنه إلى بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهدي حفظهما وهو العلي العظيم اللهم نصر لك صدرك وغدونا عنك بسرك الذي أنخل سهرك ورفعنا لك الأسر يسرا فيسع فرت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين خلق رب فلق من شر ما خلق ومن شر خاسق نساء وقبل ومن شر نفاسات في العقد ومن شر حاسد نساء حسد خلق رب الناس مالك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أق خدري مقدار رسول يلا فج آجوي سافر جانغرو yi bi urmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke borom Touba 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 riddan wa rahmatan sëñ Muntaxa Mbakke yàlla fi yàgg ci ànd wér sëñ Cheikh Jëmm Fall yàlla fi yàgg ci ànd wér yàlla na yàlla sàmmal suñu kilifa yi diine sàmmal mbooloo islam yëpp bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam màggale jàmm ñëw ak jàmm ci ànd xéwal bu yëpp jërëjëf borom Touba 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 jërëjëf borom